waaw maanaam mbirum Cheikh Yérim de maanaam mën naa wax ne mën naa ne amul solo su ko nit ñi jox. amul solo waaye am na solo. parce que da nga ciy wane rek dégaare bi leen maanaam da nga ci mën a jàngate lu bari daal ci aspect politique ak timing bi ñu nekk. waaye du lu am solo. parce que Yérim moom maanaam ñi muy nax léegi xam nañ ne da leen di nax moom askan wi lay jéem a nax te askan wi moom. moo tax keroog bi ma ko séenee mu sol keroog solut costume waaye ma nga sol ab yére bu bees la xaw ma bu kat yi ma ne tey de tur wuyu na borom ndax enveloppe ba sol na couleur bu enveloppe. waaw enveloppe bi. maanaam Yérim askan wi ab enveloppe lañ ko jàppee. enveloppe lañ jàppee waaw ab enveloppe boo xam ne moom ab bataaxal lay def rek bu ñëwee yulli bataaxal bi delluwaat. léegi nag moom xamut ne nit ñi ab enveloppe lañ ko jàppee. ab bataaxal la képp gis naa ko keroog mu ne xew di nuroo ko enveloppe man ko waay. enveloppe la gis nga nag Yérim na fii de moom nit ñi maanaam keroog dem na xam nga mas ngaa gis nit yow ñu dal ak nit naan ko ndax say wax ngay wax wala luñ la yónni ngay wax. say wax ngay wax wala luñ la yónni ngay wax. ah bon loolu la ko wax may mën a dur laaj na ko Yérim naan ko samay wax ma ne ko déedéet ab enveloppe buy wax amul. enveloppe bu nekkee la ca biir la ca biiree wax waaye moom waxul. moom waxul waaw en tant que Yérim fii ne kenn xamuti xalaatam. liñ ko yónni rek lay wax. day dox yónnee. ab enveloppe la lu leer laa la wax. nit ñi xam nañ ko man ba ma toogee timis te ak boori timis seen ñi ne Ismaïla Madior moo publicité ne déglu leen Yérim ca émission ba day wax. waaw laa ne kon de courrier Ismaïla lay indi rek. courrier Ismaïla waaw naa Omar mii ñoo toog ma ne ko kon tey jii dana waxati lu rëy loo xam ne bitim réew lay jógee ndax Ismaïla mooy ministre affaires étrangères. waaw te boo demee courrier la boo xam ne Ismaïla ko ci dugal naan xaar nañ sama lettre bi ginnaaw timis dana wax. dana ñëw ci yéen. xaar leen lettre bi. waaw léegi nag Ismaïla posté. daa posté waaw léegi nag bu ko defee nit ñi toog di xaar enveloppe bi léegi nag gis nga laa ñëw ci ñuy wax débat bi sax moom waaye ñu ne lu ñuy wax ñu ne dafa am 11 milliards yu jógee bitim réew dugg ci réew mi dem Touba ñu séddoo pour jàppale Sonko maanaam 11 milliards buy dugg ci réew mi ci avion bi lay jaar wala dañ koy wéere ci banque yi wala dañ koy def ci wëlis indi maanaam loolu rek boo ci taxawee war a xam ne lii du dëgg muy benn ñaareelu wax ji nee na waa ji bi mu lekkee xaalisu ñooñu dafa am ñooña ñum tamit ña nga fañ nekk di ko xoqatal ba mu tiit nan la am réew mën a nekk fa mu nekk ñun ñu am ab armée am ay service secret am lépp am réew mën a yebal ay nitam ñu dugg ci réew mi bay xoqatal leader opposition fan la ñuy jaar lan yore ban réseau lañ koy wooyee wala du suñu ligne ci téléphone yi wala lan daal nan lañ ko loolu nan la mën a nekkee loolu rek boo ci taxawoon da ngay xam ci des mooy boo ca déggee ñu ne Sonko dem na nga xam ne maanaam état bi yëgut xoqatal yi am réew mu bëggee xoqatal benn doomu Sénégal nan la koy xoqatale ci ban anam loolu kenn mënu koo xalaat moo tax wax ci amul solo ñett yu yenuwul maanaa la ñett ñu yenuwul maanaa di ko wax ñett yu yenuwul maanaa yenuwul maanaa di ko wax xam nga loolu tamit maanaam jëlul am maanaa ndax ñett yu yenuwul maanaa la xaalis bi leetar bi menace yi benn yenuwu ci maanaa léegi nag ñett ñu yenuwul maanaa di ko wax muy Madiambal yenuwul maanaa ndax moom journaliste la boo xam ne correct ma ngi koy topp ma ngi nii di jaabante diffamation la defal mi ngi nii am na dossier diffamation bañ daan ko 3 mois ferme ba mu def appel journaliste buñ def diffamation bañ daan la Yérim mi ngi nii ci weer wi daa war a wéy ji diffamation ñoom ñaar ñëpp koo ci topp ma ngay lambari tribunal ndax sosal ay nit diffamation mooy sosal as gor nga defal ko sos ko bañ woo la en tant que journaliste kon yéen woo maana Matar Diop bu ci dolli ko moom it gën a ñàkk yenu maana xam nga kuy Matar man moo ma décevoir ci affaire bi parce que lii ñuy wax nii xasut Sonko Touba la xas journal bi xasut Sonko accusé wut Sonko Touba la accusé daf ne Qatar ay alal ju bari mi ngi jóge bitim réew ñi koy sotti waa Touba pour ger leen ñu jàppale Sonko donc xëy na Sonko sax mën na ko ba ñuy kon bu fekkoon dëgg la mooy alal ji Touba lañ ko sotti dañ leen di ger pour ñu jàppale Sonko léegi Matar Diop maanaam non seulement wax ji Touba ger ak alal juy dugg Touba lijjantiwu ko moom mooy taxaw ne loolu da koy dëggal pour que Sonko mën a taq waa léegi Touba gi ci taqaale moom lijjantiwu ko te boo fi jógee naan Touba mais malheureusement Matar Diop dëkkut Touba déedéet Matar Fuuta la dëkk Matar ba ma ko xamee yàgg na ëpp na léegi mu mat ñaar fukki at Matar Fuuta la jóge ñëw Touba Moustapha Cissé Lo mii mooy ko baax rek mu nekk booyu Moustapha Cissé Lo bu ko daa ataa yàlla ka doxali ganam
li ma lay wax yàgg na jamonoy Wàdd bu ko doon ataaya. moo ko daan ataayaal di ko demali ganam ay ñoom Bas Jaañ Mor Aaj boo yooyu yëpp ku xam Cissé Lo mi ngi mel ñi may àndeek Baye Mbay rek Matar Diop ku xam Cissé Lo xam Matar Diop ca ñaari mbubb yaak ñaari tubay yi foo ko fekk ñaari mbubb la amoon ak ñaari tubay li ma lay wax waa Touba gépp ak may dégg ah bon waaw waaw di ànd ak Cissé ñaar képp bu fóotee bii sol bii li ma lay wax kenn sosu ko Cissé Lo ànd ak Wàdd ba yàgg mu bàyyi dem ci Macky Sall waaw bi Macky Sall faloo Cissé Lo xam ne sama booy bi kat yàgg naa ak man Matar Diop mu jël ko lijjantil ko chargé de mission chargé de mission. ba mu yàgg ñu def ñu wote haut conseil mu wutal ko fa poste Cissé Lo nekk point 1 gii ma di ko fa fekk mu dëkk ca biir kër Cissé Lo ne fa moom booy yi ma la wax yëpp waaw Cissé Lo jékki-jékki am ak problème waa APR waaw Matar Diop bàyyi Cissé Lo mi ko jëlee Touba defal ko lépp ci àdduna fabriqué ko toute pièce maanaam bàyyi ko dem ca nooni Cissé Lo ya jàkkaarloog Cissé Lo di xeex ak moom wallaahi la si Matar Diop mii Yirim dafa ñëw ci ñun benn yoon nenu maanaam Karim Wade le 3 décembre laa lay wax de 2018 ne Karim Wade day ñëw ci ay élection yi avion sàngam lay jël diw ak diway nekk ci avion ba baayam dafay nekk diw da cay nekk lim délégation bi Karim war a àndal te le 3 décembre 2018 ba tey jii Yirim Karim Wade ñëwagul xam naa teel naa dagg béy nag béy boo xam ne 2018 lañ ko daggoon ba tey ñëwagul teel na ko ñaareel bi ci des Yirim toogaat fii ak fajar jekk-jekk nañu daal man bàyyi naa wax ci public bi donc kon maa ngi dellu ci samay famille dootuma waxati baal leen ma ak baal naa leen xëy dikkat ci ñëwaat dégg nga Yirim jekk-jekkiti fii bindub ab liifaram ne Sonko dañ ko fekk ci biirub oto moo ko jigéen waaw teguñu ci une semaine Yirim weddi wax ja nu mu ko weddee bind ko weddi ko neen dootu ko waxati ci àdduna kon kay dëgg kay ku ko wax da nga ko waxaat mbir kay boo ko waxee matu semaine nga ne dootuma ko waxati mooy du weddi naa ko du dëgg bindu téere ba noppi weddi téere bi rek Yirim a ko def waaw Yirim jógeeti ci ñëw ci Maïmouna Ndour Faye waaw toog ñu jàpp Sonko nangu ay téléphone am mooy bi mu jógee Koungheul mu ne alhamdulilahi rabbil alamin Maïmouna Ndour ne ko lu xew mu ne ko téléphone yi parlé na téléphone yi wax na waaw waaw téléphone yi lu mu parlé mu yëpp Maïmouna Ndour ba bëgg a dee ne ko dañ la doon bëgg a rey lakk sa télé ak man Maïmouna dama koy laaj nit nan la mën a ñëwee ci yow toog ne la sama téléphone yi dafa parlé waaw ñu ne ko lu mu parlé mu defal la menace de mort yow ak yàq sa alal ne la maanaam degré boobu la waaw nga invité waat ko te néewoo ko fu parlé bi toll waaw war na ko waaye nga sappe ko carrément benn sa bakkan da laa ñurut wala la Yirim di wax da nga koo gëmatul léegi nit boo ko gëmut loo ci éviter di ko imposer nit ñi parce que Maïmouna moom bu gëmoon ne Yirim li mu wax dëgg la dootu nelaw te lijjantiwut loolu te Yirim li mu wax procureur ko weddi procureur de la république bii ndax moo jàpp Ousmane Sonko yóbbu ci prison bi def ay sarsam xool lépp lu mu jàpp ne lii sars la bu ñu war a toppee Sonko te ba léegi déggoo ci téléphone yu parlé nee na ne lii dañ ko fekk ci téléphone Sonko te waruñu ko caa fekk déggoo ko ci te Yirim moom moo ne téléphone yi da doon mën a daa am ñu menacer seen vie ci àdduna bi ci Sénégal gi donc mooy loola dara amu ci Yirim jógeeti ci dem ca Pam Ngagne Ndiaye toog ne hey yaay Sonko day waaj a génn waaw du mën a yàgg ci kaso bi waaw fan yi da ngeen dégg mu génnut mu ne xew ne cell Yirim waxaat ne man gentleman laa gentleman ñu ne ko léegi mu ne gentleman du fekk nit ku nekk ci prison mu koy attaqué donc comme Sonko mi ngi ci prison te man gentleman laa dootuma ko attaqué waa léegi Yirim yaa nekkatul gentleman wala Sonko daa génn prison waaw jar naa laaj am na lu ci ne wala boog boo solee costume ngay nekk gentleman boo solee enveloppe doo nekk gentleman dégg nga maanaam moom Yirim moom mooy nit koo xam ne gis nga bërki démb nee na ba mu njëkkee bindub livre neewoon na Astu Jonn lañ sàcc téléphone am mu mer bindub livre léegi Astu Jonn dem na keroog ci Maïmouna Ndour Faye nee na daa toog ci géej gi di lekk jën am ko xas Macky Sall mu mer bindub livre nga xam ne Yirim moom sax moom maanaam Yirim moom de yóbbu ko xaw ma psychologue lañ ko xaw ma gynécologue yi waaye war ko daa yóbbu parce que man moom damaa yaakaar ne la arab yi naan moom ab booy kas bu rek maanaam fenkat bu ne sama xel war naa neex loolu moom Yirim war na ci entraîné waat moom day wax fii fàtte ko waxaat lee donc kooku mooy Yirim Seck ay waxam jër te taxaw di du ma sa doom maanaam ab faux piste la léegi nag lii kenn mënu koo traité lu dul da ngay delluwaat ci Tilo Owel ba amoon ca 2019 janvier mooy élection dafa jot pour ñoom ni ñuy bëgg a def benn opposant mooy dañ koy bëgg a yàq mais pour ñu bañ ku leen poursuivre mooy ku leen topp ci yoon
wala ñu bañ ñu bëgg mu crédible ñu dem France lijjanti ba fexe ba benn journal titre la génne ci dara lu mu ci wax lu mu tuuti biñ maanaam ci loo ewel Yërim moo ñëw reprendre mooy li may wax un mot maanaam quatre images un mot. mooy su boobu. waaw 4 images un mot. mooy lii rek. Yërim Madiambal Moustapha Diakhaté l'observateur. toujours même chose la. suñ xëyee waaw mooy 4 images la yoo xam ne un mot lay signifier. léegi nag Yërim daal di reprendre Madiambal xëy jël ko l'observateur titré Mamadou Mamène Ndiaye ñëw revue de presse xoolal bii jàll. waaw bi ñu ko defee est-ce que xam sénégalais yi xam nañ ne lii mi ngi nekkoon le 7 juin. waaw boobu Sonko ngi fii këram tëdd. le 7 juin. waaw bi procureur naan Sonko dafa sàcc ab téléphone nañ ko jëli. waaw maanaam booba ñu ngi koy wax ci tudd nañ ko ci lii kon. maanaam état bi gis na lii jarul jàpp ni ñu dem ba tey ñu bëgg koo yëkkatiwaat mu nekk lu farataw. mu mel ne lu bees. mel na lu bees. beesu léegi xam naa ne lii nag ku xool ni ñu ko tëggee da ngay xam ne def nañ ci xaalis. bëggoon nañ mu siiw parce que def nañ ko tuilee nañ ko kenn faalewu leen. léegi pour ñu mën koy yëngalaat. dañ koy jox benn député. waaw Matar Diop taxaw Matar sax boo xoolee xàmmeewut bii moom xamul luy loolu dañ ko ne waxal lii rek mu taxaw di ko contrôlé ne gars yi feeñ nañ. amul mbiri xamu ko moom tuddul xaalis. tuddul dara mais li lay xamal ne gars yi feeñ nañ. mooy bi mu ko waxee rek Madiambal daal di defub sorti. waaw daan na day jël li Matar Diop wax. waaw ne li Matar Diop wax ñu ne ko waaw bi mu koy waxaat nga yëg ni kii nag moo mokkal mbir mi maanaam moo ko gën a mokkal Matar mi koy wax. moom bokkal waaw di koy wax ju leer joo xam ne da ngay xam ne moom mii. wóolu ma ko ci ñu nekk ci gannaaw Matar. ndax da ngay xam ne moo ne léegi bi Madiambal génnee leeral ko comme leer. te Matar mënu koo leeral Matar mii révélé moom mënut a leeral. yow nga ñëw jëlee ci Matar ba noppi gën koo xam mbir mi. Yërim Seck bi mu ñëwee moom itam. daa dolli ci journal bi naan moom moo financé Amady journal bi waxut loolu. waaw 20 milliards la. 20 millions de dollars la. waaw journal bi waxut loolu. Yërim daal di ne waaw moom itam day leeral. waaw Matar Diop xamut som bi moom mu ñëw xam som bi. xanaa kon Matar moom mi ngi bëgg a feeñ affaire baa ngi bëgg a leer. moom mu ñëw xam som bi. waaw ñoom ñoo ko gën a maîtriser. ñoo ko gën a maîtriser Matar. léegi booy xool tamit Yërim li taxaw mu naan ab député ko wax. waaw mooy wax ji. moom bu ko waxee rek moom avocat Sonko koy fekk ko fa. pelento day daw. lànk bañ koo wax moom. léegi day bëgg moom appuyer waa ji waaye nag ay waxama ndax Matar. dafa am balaanu kiir laay kenn mënu ko pelent. léegi danaan député bi. waaw moo ko wax. waaw loolu tax mu wax député bi. waaw kay maanaam da koy sànni député bi pour bañ cee takk. parce que xam na ne lii du dëgg. mais li xoromu mooy takk rek Yërim moom ñu naan xaalis bi rek mu ne xam naa ko passé naa samay quelques coups de fil. waaw 20 millions d'euros la. waaw Yërim bu dee da ngaa miin Qatar ba xam ne boo fa passé ay coups de fil rek xam xaalis bi ñaata la. xanaa bi ngay bind ci sa livre. naan Dubaay ëpp maanaam Dubaay ak Géejawaay ñoo tolloo. Qatar ak Géejawaay tolloo. xanaa sa coup de fil yooyu mënoo leen woon a woo ñu wax la ne la li ngay wax du noonu. waaye yow loo dëkk boo xam ne maanaam aéroport u Qatar. moo ëpp Géejawaay Yërim réer Qatar xamut Qatar. ba naan Qatar ak Géejawaay ñoo tolloo nga di ko wax di ko bind. tey nga bëgg a miin Qatar ba naan passé naa fa coup de fil waxul dëgg Yërim li muy def daa yomb ñu ne ko Karim Wade mu ne waaw Karim Wade woo na ma. nee na dina ñëw léegi man Yërim Karim woo na ma nee na woowu la. Karim woo na ko. waaw déet li mu def noonu daa yomb. Yërim da ne Karim woo na ma nee na dana ñëw. waaw man maa ko ne léegi man Karim woo na ma man it nee na ñëw nee na woowu la yow. nee na woowu waaw loolu dong la. waaw maanaam Yërim day fen di codé. Yërim day fen di codé fen bu amul code rek lay def. képp. voilà li am solo daal mooy. Moustapha Macky Sall wala ka koy jàppale. war wala ñi tuuf Yërim xaalis bi war nañoo xoolaat seen bopp. Yërim xëyut gontut te ligg bu baax la yor gis nga dégg naa ko mu naan sama poste bi benn fiscalité ngi ci boo xam ne xaw naa yàq sama émission bi waxut dëgg. Yërim amulum xëy amutul bureau yooyu muy mbubboo sax naan am nangam man ka moom bureau ya xam naa ko. amul billaay Yërim amatum xëy ci Sénégal gi. Yërim daal bu fekkee jot na fiscal moom fiscalu costume. mais yow Yërim poste boobu nag Yërim poste mu supprimé ko amatu fi Yërim poste ab seen YouTube la woon. Yërim amulum xëy. Moustapha Diakhaté amatum xëy. xëy yu nu gontuñu. yor oto yu tooy ma ne ñoom ñett ñëpp koo ci gis mi ngi ci gannaaw ligsi bu baax. léegi nag ñoom li ñuy gëm lool Macky Sall mooy ñooy yàq Sonko. 2014 ba léegi nag nga topp nit di ko yàq. Macky Sall war naa xool ba xam moom Sonko de yàquwul waaye ñoom ñu koy yàq yàquwuñ de ndax ñu ngi baaxal ñoom. léegi nag ñoom intelligence bi ñu amul mooy nit
saa boo ñëwee ne ko dama lay yàq waaw bu yàq yi sottiwul loolu est-ce que day dem ci zéro saa boo ko sosalee bu sos bi nekkee dëgg li mu ko mën a yàqal bu sos bi nekkul dëgg lu toll noonu nga ko defaral ñoom nag waxoon nañ fi wëli si xaalis yu jóge Russie wax fi xaalis bu jóge woon Qatar encore tey ñu ñëwaat ci Qatar ñëwaat ci Tullow Oil saa bu ngeen sosee bu nekkul dëgg rek jël ngeen Sonko yéegal Yirim moom da nga koy xool rek xam ne jub daanam du ko jub daal koo xam ne war ngaa mën a wóolu yi waxam Moustapha Diakhaté da nga koy xool coxor gi moo lay wan ne kii wóol maanaam sob jërta déglu Madiambal moom daa yéen wul maanaam moom jëmm ji da nga koy xool rek moom maanaam léegi nag ñooñu nag maanaam coalition bii ngeen def ànd ak l'observateur su temps bi matoon nag L'Obs moom waroon nañ cee xool ba xam L'Obs yuusoo ko moom wala yuusu moomul L'Obs loolu foo ko teg L'Obs ak yuusu dañoo niroowut daal yuusu fi mu taxaw ci réew mi maanaam tànkub defar la waroon a yor waaye L'Obs moom sa waay L'Obs benn kii la boo xam ne nii L'Obs de bu ko yuusu moom et moom kon turu nuruwut borom déedéet yuusu sëñ bi L'Obs lobby rek lay def sosal ay gor man damay nekk ci kaso bi yor ko di ko liir mu may waxal loo xam ne nii waaw yuusu de bu dee yaa moom L'Obs war naa dox saw doxin de waaw waaye nii moom lii moom kenn xamul lu mu doon ku ñuy yàq ci réew mi xool ko Aline Badara Ndao gor su ñuy yàq ci réew mi rek L'Obs soo koy tiitre. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu nuy bàyyi xel fii ci info Actubuzz comme rek ni mu ko baaxoo moom Cheikh Bara Ndiaye mu mel ni rek analyse bi nga xamante ni def na ko tey ñu sof ci tuuti ay dëggal ak it analyse ci ni nga xamante ni rek ni la ko waxee. moom kii di Cheikh Bara Ndiaye mu mel ni rek analyse bi tey daf ko gën a jëme rek ci kàddu yi nga xamante ni kii di Cheikh Yérim Seck defati na li nga xamante ni rek moom moo di maninam toujours rek mu yëkkati ay kàddu yoo xamante ni rek dara du ci dëgg di ko jëme ci ki nga xamante ni rek moom moo di Ousmane Sonko li ci gën a doy waar mu nekk rek ay kàddu yoo xamante ni xale bi gën a ndaw sax day mën a taxaw dajji ko ba mu set wecc ngir rek ay contradictoire maanaam ay wax yu sofaanoo yoo xamante ni rek day aju ci yooyele kàddu nga xamante ni moom kii di Cheikh Yérim Seck baaxoona di ko yëkkati toujours jëme ko ci ki nga xamante ni rek moom moo di Ousmane Sonko ak it ñi mu àndal mu mel ni beneen sketch théâtre bu bees boo xamante ni rek day mel ni ñii di nooni Ousmane Sonko yi dal dinañ koy orchestre maanaam créer beneen scène ngir rek niñ ko baaxoo toujours loo xamante ni yaakaar nañ ni lu yàq deru kii di Ousmane Sonko lu waaye yàlla di nattu depuis 2016 saa buñ ko tegee rek day mel ni réalité daf koy teggi waaye buñ fa jógee rek ñoom li ñu ci bëggoon muy suufeel kii di Ousmane Sonko day mel ni rek yàlla daf koy gën a yëkkati ginnaaw bi nga xamante ni rek député bi sant Diop dëkk Touba wax na ci Assemblée nationale ni kat moom kii di Ousmane Sonko benn société daf ko jox 20 000 euros wala 20 000 dollars buñ ko calculé ci CFA muy toll ci 12 milliards yoo xamante ni rek dañ ko jox kii di Ousmane Sonko ngir bu nekkee président mu mën a renégocier contrat yi nga xamante ni moo aju ci wàllu pétrole bi dal di koy lëkkaloo ak ñoom maanaam ñu ciy def yaama neex moom député bi nga xamante ni moo ko wax nag dafa mel ni rek kii di Madiambal Diagne daf na cee gën a yaatal ak l'observateur ak kii di Yérim Seck Cheikh Yérim Seck ci émission bi mu doon amal ak kii di Maïmouna Ndour Faye ñu bëri ci sénégalais yi yaakaar ni kat orchestre la boo xamante ni rek ñii di état bu Sénégal moo ko tëgg dal di digal benn journal bu nekk ci France mu dal di koy génne bu ko defee ñoom ñii ñu làqatu ci député bi nga xamante ni dafa am balaanu kiiraay boo xamante ni rek moom moo koy aar pour moom député bi mu wax ko ndax kat ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ciy wax muy Yérim di Madiambal Diagne amul kenn koo xamante ni rek mën na koo affirmer ngir rek ragal na ni buñ ko defee ñii di avocat Ousmane Sonko mën nañ leen a topp porte plainte leen ci wàllu diffamation te bu boobaa duñ indi benn firnde buy firndeel loolee te bu boobaa yoon mën na leen cee teg loxo loolee moo waral ñuy laxatoo ci député bi di wax naan Ousmane Sonko génn leeral te ñoom ñii di wax indi wuñu benn firnde mu mel ni rek li fi xewoon ci Tullow Oil atum 2012 day firndeel rek wala boog atum 2019 day mel ni rek ñu loolee moom moo ñëwaat muy sos ay tuuma yoo xamante ne dañ koy teg jëmale ko ci kii di Ousmane Sonko rawatina ci wàllu pétrole te boobee dara du ci woon dëgg ndax Tullow Oil ñoom ñoo génnoon dal di koy weddi ba mu set wecc mu jéggi la nit ñi xam fan la seen bi jóge ba fi mu jaar fépp mu mel ni rek comme niñ ko dégg moom kii di Cheikh Bara Ndiaye muy xam ne daal lii mbir la boo xamante ne dafa mel ni état bi def na ci xaalis bu bëree bëri te du mujj fenn te it
garaatu kii di Ousmane Sonko ak darajaam daf ciy gën di yokkoo ndax kat ñoom ñi ko def duñ ci am dëgg te buñ perte rek loolee day yëkkati bu baax a baax ki nga xamante ni rek moom moo di Ousmane Sonko. comme mu mel ni rek moom Cheikh Bara Ndiaye wala ñi ëpp ci sénégalais yi niñ ko jàngate mooy xaalis bu toll ci 12 milliards nan la mën a jógee fële nga xamante ni rek moom mooy Dubaï ñëw Sénégal benn day jaar ci avion ñu andi ko dugal ko ci réew mi wala sax mu jaar ci compte banque ñu dal di koy dugal vidé directement ci compte banque yooyee te ñaar yooyee lépp lu ci am rek day doon cuune ci état bi nga xamante ni mooy suñu état Sénégal ndax kat bu fekkoon xaalis bu ñu def ci ay walis dugal ko ci réew mi kon ñi contrôlé war nañoo xam ni kat dal di koy teg loxo jaarale ko fi nga xamante ni fa lañ ko war a jaarale bu fekkee ci compte banque lay jaar itam banque ba war na koo mën a signalé ban teg loxo ñi nga xamante ni ñoo aju ca mbir moomee waaye comme yooyu yëpp amul ñuy xam ne ni kat kon loolee dafa nekk ay wax yoo xamante ni du lenn lu dul ay sos ak ay tuuma yoo xamante ni rek dafa am ay média yoo xamante ni rek comme niñ ko baaxoo bu élection jubsee comme niñ ko defoon ci 2019 loolee rek la ñu feddali ngir rek gën a suufeel ki nga xamante ni rek mooy candidat bi nga xamante ni moom la ñi ëpp ci askanu Sénégal àndal ñu jéem a seet nun ko décrédibilité maanaam nun wàññee garaatam waaye loolee day mel rek ñoom ñi ko wax lay wàññi seen garaat waaye day yokk bu baax ki nga xamante ni rek moom la ñuy tuumaal. jërë ngeen jëf mbokku InfoActu Buzz bu leen fàtte abonné te activé cloche de notification bi ngir bépp xibaar bu jaar fii ngeen mën a bokk ci ñi koy njëkk a am.